bismillahi arrahmani irrahim alhamdulilah rabilalamin walsalatu walsalaamu ala sayidina wa maulana muhammadin xaatimi nabiyina wa imami almursalina wa ala alihi wa sahbihi ajmain mbokki asalaamualeykum wa rahmatullah xam naa ñëw ci suñu jotaay ñetteel ci leeral lënti Mor Kébé moom ginnaaw boo xamee ne dafa mel ni daa for ay dallam ca waxtaan wa ñu waroon a séq da ca boole newaat ci groupe WhatsApp yi nga xam ne wax ci daa yomb lool mel ni kuy tontu ci la ma doon wax ndéggat yooyu nag yónnee nañ ma ko xam naa bala maa bàyyi nag mboolem lënt yam ci wax moom daa jeex dañ koy def silsila nag xam naa dañoo xaw a nekk dëkk ba réseau bi neexewul noonu nga xam ne léeg-léeg dañuy defar audio yi ba noppi door ko taxaw fu am réseau ngir jàllale ko xëy na bu doon Dakar sax nag sori nañ ci waaye du indi jafe-jafe wala ñoo bàyyi moom dañu raddu lënt yëpp ndax yi muy wax daanaka waxut lu bees day répété rek li gars yi bi daay daan wax rek moom lay wax bu fii may wax ak yow boole ci nag ay wax yu du dëgg yoo xam ne moom da ngay mujj sax am kersa yow mi koy raddu xam naa boo xoolee boo déggee ni muy waxee da ngay xam ni kii dafa bëgg a mottali koo làmmiñ loolu nag néew xam-xam ak ñàkk a mën a layal la nga nekk moo koy faral di waral te boo ko dégloo rek xam ne kii moom mënu ma ne lii la Mor Kébé jàng waaye li ma leer dal mooy al-aqiidatul ash'ariyya moom moo xamu ci lu bari loolu moom leer na ma ndax li mubtadi'a yi daan wax te ahlu sunna raddoon ko bu yàgg moom lay répété ba léegi te yooyu du dox tey jii nag dinañ indi lenn ci yi nga xam ne wax na ko ci audio yi mu def te ñu yónnee ma ko danañ ci jël ay point xam naa dañ jël lu mat juróom benn point ci waxtaan wi ñuy tàmbali loolu li ci jublu rek mooy gars yi defee ne borom xam la ci buntu bi wala ñu di ko déglu doonte sax dañoo far ak moom pas-pas ñu dem gëstu ci seen bopp ndax Moustapha Sylla ay waxam vérifié ko yomb na ndax da lay wax ne maa nga fee duurut koo xam ne rek da ngay yor salaam ma ñu neex di sararari rek naa téere sàngam wax na lii téere sàngam wax na lii wala diw moo def lii ngir def lee te doo ci indi firnde te nag wax ju amul firnde nag moom defe naa ne parental sax mën na ko moom bokku ci li jafe moom wax ba mu neex nga teg dem sa yoon loolu moom du ak njàmbaar de moom waaye liñ ci jublu ci raddu bi mooy ñi koy déglu te defee ni li muy wax dëgg la ñu teg leen ci yoon woo xam ne danañ mën a vérifier ni lii muy wax doonul lu am ñu tàmbalee ci li mu wax bu ngeen ko dégloo ci audio yi yiñ ma yónnee da ngeen ko dégg mun a al-Baqilaani ci téere bu ñuy wax Tamhiid ak téere bu ñuy wax al-Insaaf juróom-ñaari melokaan la fa saxal juróom-ñaari melokaan maanaam mooy al-qudratu wal iraadatu wal ilmu baaboo qudra iraada ilmu xayaat sam'u kalaam basar yooyu dañuy faral di tudde juróom-ñaari melokaan ñoom wahaabiye yi léegi dañ dellu ci tamhid boobu mu tudd kitaabu tamhid ñu xool ba xam ndax li mu wax dëgg la am déet boo demee ci kitaabu tamhid moom la ñuy wax tamhidul awail da nga gis Baqilaani ne fa in qaala qaa'ilun fa fassilu lii sifaati zaatihi min sifaati afaalihi li aarifa dalik neen fekk kenn dañoo laaj ne leen neenu teqaleel leen nu melokaani jëmm yàlla ak melokaan yi nga xam ne sifaatul fi'l lañ leen di wooye qiila lahu sifaatu zaatihi hiya allati lam yazal wala yazalu mawsuufan biha ñu ne kon sifaatu zaat mooy melokaan yi nga xam ne yàlla mësta dañ di melokaanoo yooyu melokaan nga ne ko yooyu yan la mu ne wa hiya alxayaatu wal ilmu wal qudratu wal sam'u wal basaru wal kalaamu wal iraadatu xam nga li ma gun ne juróom-ñaari melokaan boo ko seetloo mooy xayaatu ilmu qudra sam'u basar kalaam wal iraada waaye ndax ci la yam déedéet Baqilaani woyu mu ne wal baqaaw ndax baqaaw Mor Kébé daa liiru téere bi tëb di wax wala daa tuxale ci mubtadi ni moom
moo tax ahlu sunna fi ñu wutee mubtadia yi ahlu sunna li ñuy wax dañuy bàyyi ba mu wér ne leen ba mu leer ne wér na waaye doonuñ ñoo xam ne dañuy sosal ku ñu wutee ñoom ma ñëw balaa vocal bi gën a gudd sifaat yi des na kon dañ doon bañ vocal bi gën a gudd kon Baaqilaani wëy nga gis ne foofu même fii may waxee wal wajhu wal aynaani nga xam ne al aynu ak al yadu sax saxal na ko fii Baaqilaani donte nag ni mu koy déggee ni ko waxee bi dégg bokkut ak al ghadab ak rida yooyu yëpp saxal na donte moom déggewu ko ni ko waxee bi dégg wal xubb wal ithaaru wal machiatu yooyu yëpp Baaqilaani saxal na ko ci tamhid boobu nga xam ne nee na juróom-ñaari melukaan la fa saxal bal sax ak sifaatul fi'li lu mel al xalq wal rizq al adl al ihsan al tafaddul al in'am al thawab al iqab al hashr al nashr kon wax ne Baaqilaani juróom-ñaari melukaan la saxal ci tamhid loola moom defe naa ne ku jàngut tamhid moo koy wax koo xam ne xamul ci tamhid lu bari daa tëb di wax rek ru'ya yëpp da ngay fekk mu di ko ci saxal fa in qaala qaa'ilun fama dalilu ala wujubi ru'yatihi la maxaalata fi l axirati qiila lahu qawluhu taala wujuhun yawma idin naadiratun ila rabbiha naadira bal asaa'ira yi mboolem melokaan yi la ñuy saxal amul wuñu dàq woo xam ne wér na ne sifa la bu ñu dàq mënees ko génne boo déggee sax ñu naa ñaar fukki melokaan jubluwuñ ci ne foofu rek la yem ndax ñi ko boo dema ci téere asaa'ira yi da ngay gis ñu naan la moom ñenn ñi mim maa yajibu lañ lay wax bokk na ci li war moo tax boo xoolee ñi nga xam ne ñooy shara Sanusiya dañuy wax ne jamiu sifatil kamal yi sax na ñeel yàlla dañuy wax ne laa tanxasiru fi hadihi al 20 ñu bari ñi koy shara dañ koy wax kon melokaan wuñ saxalul sax ñoom daa amul ba ngay wax yii lañ saxal ak yaa lañ bàyyi waaye li ci am solo rek mooy nit ñi xam ne Mor Kébé mi li muy wax doonut lu am tayit bu kenn ne Moustapha Sy laa ko sos ndax téere bu Mor Kébé la tudd la Moustapha Sy la tudd te bu ngeen ci demee la Moustapha Sy la wax ngeen di fekk foofa waaye la Mor Kébé wax du ngeen ko ca fekk kon damay defee ne wax lu dëgg nit yomb na maa nit jamono yi ne mën naa taxaw fenn wax lu dëgg waaye fexe ba saxal ko mooy jafe benn ñu ñëw ci ñaareelu tomb bi ci juróom-benn yi ma waxoon ñaareel bi mooy dafa wax ne gaa yi biddaa yi ñoo sos baat yi lu mel ne al jihaad ay arkaan ak ay arad ak ay jawhar ak ay jism yooyu waaye as-salaf saalih dawuñu ko wax loolu nag day gën a firndeel ne rek ñoom gaa yi biddaa lañ ndax boo fekkee la nga xam ne ahlu sunna ñoo koy wax nga ne loola waxi nit yi biddaa la li muy tekki mooy da ngaa bokk ci gaa yi biddaa yi ahlu sunna naka jekk lii seen istilaax la bu ñuy dàqal yàlla lu yelut ci moom wala ñu di ko saxalal lu yelli ci moom baat yi bari na ci istilaaxaat yi ñuy jëfandikoo dama ci joxe rek misaal Taxaawi mi nga xam ne aqida bi nga xam ne ci la Abu Xanifa te newoon ak Abu Yusuf ak as-salafu saalih comme ni mu ko waxee ci njëlbeenu téere ba ne hada dikru bayaani aqidati ahli sunna wal jamaa taalif ko ci jamono ju teel muy jamono jooju nga xam ne Mor Kébé nee na ci lañ taalif téere ahlu sunna yi muy tudd sax am na ci yoo xam ne téere Taxaawi bi moo ko jiitu boo ci demee da nga gis mu ne la wa taala an alxududi wal gaayaati wal arkaani wal aadaai wal adawaati laa taxwihi aljihaatu sittu ka saa'iri almubtadaat nga xam ne fii tudd na fi jiha tudd fi arkaan yi nga xam ne Mor Kébé nee na gaa yi bi daay ñoo ko indi te aqida bi muy nekk mooy aqida bi kan Abu Xanifa ak as-salafu saalih kon ginnaaw lii mooy aqida al imam Abu Xanifa ak kilifay as-salafu saalih te Mor Kébé nee na loolu gaa yi bi daay ko indi li muy tekki mooy Mor Kébé moo ne ci bidda te loolu sax al fiqhul akbar bi boobu sax moom boo demee fekk ko ca yee muy tudd ay jawhar ak ay arad ak yooyu yëpp mu ngi ci al fiqhul akbar bal sax jismu Abul Hasan al Ashari ci maqaalat islam yi ne baatu jismu boobu mu ne daw ñu ko tudd Abul Hasan daa tudd ne ahlu sunna dëppoo nañ ci ne yàlla yorut jismu kon xam naa ne li ma ko doon wax rek daa xamut aqida bu ahlu sunna wala mu jàngee ko ci wahabiya yi nit nag bu fekkee daa dugg ci lu mu xamut faaw njaaxam ya bari boo demee ci i'tiqaadu Ahmad bi nga xam ne moom la ko Tamimi nettalil booleeg ne moo wér ndax boo xoolee fa téere ba jeexee nee na
bépp aqida boo xam ne askan nañ ko ahmad burut bii nee na loolu zawrun la kadibun nee na loolu du dëgg lii mooy li wér na ci la ahmad newoon te boo demee yooyu morke bi di wax ne ahlu sunna su ay baat la yoo xam ne gaa yi bu day ñoo ko sos boo demee da nga ca fekk baat yooyee لم أسكن أحمد موي وأهل اللغة وضعوا هذا الاسم على كل ذي طول وعرض وسمك وتركيب وصورة وتأليف والله تعالى خارج عن ذلك كله فلم يجوز أن يسمى جسما لخروجه عن معنى الجسمية لجسني كون أحمد من دقل يالا أو يرم من تود في أي عرض أي ينين يوين خنا مركب نينا أهل سنة دو نيو تود boo fa demee tamit da ngay gis mu naa muy wax buy wax yëru ci yeddaani day wax ne laysata bi jaayal xatayni ci aqidab ahmad doonuñu ay cër wala sa bi ma war a kabatayni wala jismin gisoo baatu jism boobu nga xam ne morki bi ne ndew ñu ko tudd Tamimi mi ngi koy nettali di ko askan ahmad te Tamimi moo doon kilifa Xanaabila yi ci ay jamonoom teel bi ahmad yi moo doon seen kilifa moom Tamimi mi ne lii la ahmad ne woon te lu bokkut li wérut fa ahmad mooy jëfandikoo baat yooyu wala jinsin min al ajsaami wala min jinsil mahdud wal abaad yi morke bay wax naa ahlu sunna daw ñu ko wax ahlu sunna daa nañ ko wax gaa yi bu daay kay xëy na ñoo koy bañ wal jawaarix wala yuqaasu ala dalika wala mirfaqin wala adudin wala fi ma yaqtadi dalika te lépp buñ ne yadullah jubluwuñ ci ab cër jubluwuñ ci lenn ci yàlla jubluwuñ ci xeetu yaram jubluwuñ ci yooyu yëpp kon gaa yi bu daay ginnaaw ñoom dañoo saxal loo xam ne daa wérut luy tax loolee ñu saxal moom la ñuy bëgg a wax boo léegi nag seen wax jooju ñu bëgg ko def ngir mu ahlu sunna bi itam baat yooyu muy wax na asalafu saalih dawuñu ko wax mais moom buñ ko baalee sax Abu Xanifata seen sëriñ si koy wax moom xanaa kon moom mubtadi la moom ñaata sëriñ lañu am yu jëfandikoo baatub jihaad ñaata kenn xamul nu mu toll boo demee ci Muhammad ibnu Ibrahim al Cheikh ci fatawa wa rasailu Muhammad ibnu Ibrahim al Cheikh xaaju fukk ak ñaareelu page 124 da nga fekk mu jëfandikoo baatub jihaad di ko saxalal yàlla te mënut a indi benn texte nag bu saxalal yàlla jihaad xanaa moom ci mubtadi yi la bokk boo demee ci fatawa ibnu Baaz majmuwa bi xaaj bu njëkk ba passe 106 da nga fekk mu ne ajmao annahu subhanahu fi jihatil ulu mi ngi nee na gaa yi dëppoo nañ ci ne yàlla mi ngi ci jihatul ulu te mënut a génne benn salafu kenn ci asalafu saalih koo xam ne mas naa wax ne yàlla mi ngi ci jihatul ulu bal sax fatawa lajnatu daaima nga xam ne Abdullah ibnu Qawd Abdullah ibnu Udayan Abdurazaq Uyayfi ak Abdul Aziz ibnu Baas ñoo ko ànd defandoo muy fatwa 5213 numéro 5213 da nga gis ñuy saxalal yàlla ak jihaad kon li muy tekki mooy moom non seulement xamut sax kon bu fekkee day dàq ne jëfandikoo baatub jihaad loolu mubtadia yi ñoo ko def kon defe naa ne sëriñam yi sax dugal na leen ci mubtadia yi te yëgu ko waaye sëriñam yi sax dañoo jëfandikoo baat yoo xam ne ahlu sunna moom dañ ko mës a jëfandikoo muy baatu makkaan yàllaa ngi ci béréb boo demee ci majmuul fatawa bu Usaymin nee na wa fi xadiisil jaariyati min sifaatillahi isbaatul makaani lillah nga xam ne mi ngi saxalal yàlla béréb di ko melal melokaan wax ne yàlla melalu ko boppam te asalafu saalih mënta génn cee nit ku mas a wax ne yàlla ngi ci makkaan ba léegi itam al istiwaa bi zaat istiwaa bi zaatihi seen sëriñ si dañ koy wax mun ñoo génne kenn ci kilifay asalafu saalih ku ko mas a wax yanzilu bi zaatihi dañ koy wax mun ñoo génne kenn ci asalafu saalih ku mas a wax loolu wala istawa xaqiqatan wala ala xaqiqatiha baat yooyu ñu jëfandikoo te yuñ sos la seen sëriñ ku ci mel ni alimam ibnu Taymiya mi ngi wax al qidamu nawayi ak wala ay xawaadis la awala laha te yëpp kenn ci asalaf saalih mosu ko wax ay baat yu ñu jëfandikoo la yoo xam ne ay yii nag ñooy baati biddaa yi dëgg nag moom bu dee baati biddaa rek nga bëgg a dégg mooy yi moo tax ibnu abdul bari doon wax naa ku ne yéen sili biddaati yi da ngaa takk kayif yàlla loolu kayfiya la ahlu sunna daw ñu doxee noonu raddu na ko ci téere mi xeetu wax yi ndi ak ay istiqraar te wérut ci kenn ci asalaf saalih ne mas naa wax ne yàlla istiqarra al yadul xaqiqiya ay baat yu bëree bëri yoo xam ne mubtadia yi dañ koy jëfandikoo di ko saxalal yàlla nga xam ne ay sifaat yu bees la yoo xam ne seenum xel lañ dégg texte yi saxalal ko yàlla te yàlla saxalul ko boppam kon mubtadia yi dëgg mooy ñii mais du ahlu sunna
weneen dóor bi nga xam ne Mor indi na ko mooy dafa wax ne gars yi dañoo teg baat yi ba noppi lépp lu dëppoo ak baat yooyee ñu dàq ko loolu itam du lu wér ahlu sunna nanguwuñ sax tawil te moob dalil te loolu dama koy ataxadda dama wax leen loo xam ne dàq nañ ko ngir baat yooyu te amul beneen dalil bal dalil yi moo ñëw wane ne loola saxut ca yàlla safaan bi moo am loolu dim def naa leeraloon naa ko yàlla nekkul ci béréb dañ koo teg dañ caa indi ay dalil bokk na ci dalil boo xam ne bay xaq indi na ko ci al asma wa sifaat ci xadis bi yonent bi defe naa ñi ma yàgg topp yàgg nañoo dégg ma di ko wax xadis boobu soxlawut ay cër gi yëpp boo gis rek da ngay gis ñu indi seen i dalil ci téere yi ku ci mel ni Abubakar ibnul Arabi ci al-Awaasim ay dalil la ci indi am na ay adilla naqliya am na ay adilla aqliya kon dañ koo tegtaloo ba noppi door koo dàq waaye du dañoo tegi baat ba noppi door a wax ne door a atte texte yi ci xawaayid yi ñu teg comme ni ko Mor Kébé wax loolu du lu wér te du ci mas a indi firnde dafay wax nii di dem rek gaa yi bi daay nag seen tàmm nañ su ahlu sunna tegee dara ñu tuumal leen la neen ni lii tax ñu wax ko te duñ ci indi firnde xam-xam lim nangu mooy looy wax nga indi ci lay boo tuumaalee nit saxalal tuuma ji mais bul tuuma rek bëgg a dem noonu saxal gi ngay saxal ay jihaad wala yeneen lu ñee saxaluñ ko tax la ngay saxalale ay jihaad bu munta wér nga daan ne dañoo teglee moo tax ñu war a dilli sans benn firnde ñoom dañoo doon as-salafu saalih gis naa xëy bu ñu doon ci saxaaba yi noonu la mel ànd ak nag seeni dalil naqli ak seeni adilla aqli yoo xam ne kutubul ashaira ak kutubu ahlu sunna fees na ci dell ñoom nag ginnaaw ñoom dañoo sos yàlla ju bees joo xam ne bokk dëgg ci ahlu sunna gëm ñu saxalal ko yoo xam ne itam amuti dalil lu wóoteeg la nga xam ne as-salafu saalih dañ caa newoon nga xam ne ñoom dëppoo woon nañ ci ne yàlla ni du aw yaram du ci béréb bu dee yàlla du aw yaram Abul Hasan al-Ash'ari nettali na dëppoo gi ci maqaarat islam yi ne ahlu sunna dëppoo nañ ci loolu bu dee nekkul ci béréb tamit non seulement am nay dalil waaye dañ borom xam ne nettali na ijmaa ne dëppoo nañ ci ne yàlla nekkul ci béréb nga xam ne yoo xam ne ahlu sunna da caa dëppoo ñu taxaw fee ne gaa yi bi daay ne léegi gaa yi dañoo sos seeni mbir atte ci texte yi yoo xam ne dafa am ay dalil boo léegi sax yi mu ci am dalil waaye ahlu sunna dëppoo ci moom la ñuy critiquer gone goo xam ne ci jàngale toll mooy wër bu diku naa gaa yi dañoo juum te du indi benn firnde nag ci dóoru ñetteel wi wax na ne Abul Hasan al-Ash'ari yi da ko tuddal lu mel ni ab deuxième étape doonte ne du wax lu leer nag dana neeñu te neeñu ji du la ma sa wax ko ne ndax li muy wax amut waaye wax ji sax dafa xoromu nee ñu deuxième étape bi maturidi yi la jege woon xamul ne al madhabul maturidi ki ko sos ci boppam ki nga xam ne moom mooy imam ba kooku Abul Hasan sax ko njëkk a faatu kooku nu ngi faatu 333 muy Abu Mansour al Maturidi Abul Hasan li borom xam yi gën a jàpp mooy 324 la faatu kooku kon jamono yi Abul Hasan di génn ci ak i'tisaal amul ngir mu ñu topp moo tax moo tax man ma xamul daa naag waaye nag du kii man boo duggee ci mbir moo xamul dara faaw nga waxee toj penc ba tey waaye deuxième étape bi ci Maturidi la tolloon la toll door moom xam naa ne gaa yi ko wër sa foog naa reewar na leen a jàpp ñu ñëw ci ñeenteelu mbir bi ci yi ñu tànnoon waa ji wax na ne al jawharul murakkab moom la ñuy wax al jism loolu it bokk na ci firnde yi nga xam ne wane na ne waa ji buntu bii mu nekk da caa xamul dara bu dee baatu jawhar doonte am nag wuute maanaam lan la Abul Hasan al-Ash'ari tudd na ci ñetti wax am na ñu ne huwa al-qaa'imu bi zaatihi loo xam ne dafa taxaw ci boppam wala bokk dafa doyloo boppam am na ñu ne mooy loo xam ne arab mën naa nekk ci moom arab mooy loo xam ne moom mënta ber waaye day sax ci jëmm faaw jëmm rek la mën a ne bu dee jismu am na ñoo xam ne dañoo wax ne mooy jawhar boo xam ne nangu na ñetti
dimension yi maanaam nangu na gudd xóot wala yaatu bu dee arab mooy loo xam ne moom mënta beeru mel moom faaw rek ci jëmm la mën a ne waaye ngóor si boo ko déggee da ngay xam ne istilahaat yi sax daa xamul lañ ci jublu wax naa leen ba tey na aqida dis ko liir aqida des koy tërallu nit loo xamul noppi ci njaaxum yi mu war ke bay wax ñàkk a jàng moo ko teg mbir mi nag du mottali ko aw làmmiñ mbir mi xam-xam la loo wax nga indi firnde yi jawhar kenn waxu la ne mooy murakkab jawhar kenn du ko tarkib jismu moo mën a nekk murakkab loolu ab leçon la ci leçon yi ñu lay jox geneen jaaxum gi nga xam ne mu war ke ba waxaat na ko itam mooy daa wax ne mbirum tashbih gis ko jëfandikoo maanaam gaa yi tam seel la ñuy jëfandikoo maanaam bilaa tam seeleen waaye tashbih moom jooju wax ne mi ngi junju wax ju garaaw a garaaw joo xam ne seen sëriñ si dañ koy wax xam nga boo demee ci Usaymin ci Majmu' Fatawa dafa wax ne anna nafya tashbihi ala al itlaq bayna sifat al xaaliqi wa sifat al maxluqi la yasax wax ne yàlla melokaan yàlla ak melokaani mbindeef nuroowuñ bëgg a boyal loolu nee na loolu wéru nga xam ne kon ñoom faw rek am nuru goo xam ne dañuy nangu yàlla nuru ko mbindeef loolu nag dafa wuuteek aqida bu ahlu sunna la aqida biddaa la ahlu sunna la wér ca ñoom mooy loolu ibnu abi zayd al qayrawani wax ci risaala ne wala shabiha lahu yàlla lu ko nuru amul loolu mooy li wér ci ñoom noonu ko Sëñ Tuubaa waxe woon fa kullu ma yaxturu bil baali abad fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad lu ne toq ci sa xel rek loolu yàlla wute nag moom aqida bi nga xam ne moo wér ne mooy aqida bu ahlu sunna mooy boobu waaye aqida boo xam ne doo nangu ñu ne yàlla nuruun bindee fenn loolu aqida wahabi yeeg ñi nga xam ne ñooy gaa yi biddaa yi lañ la ndax ñu bàyyi xel ne dégg naa mu war di wax na aqida bi yàgg nañ ko taalif gaa yi dañ ko bëgg a féetale benn waaye bu bokk ñi mujj a ñëw loolu sax du ñun ñoo leen ko féetali ñoo ko féetali seen bopp boo demee ci ibnu Saxmaan ñoom ci seen téere yi da ngay fekk ñu naan nun ay wahabiye lañ ak ñeneen ci njabootu Muhammad ibn Abdul Wahhab ñooy wax ne nahnu ma'ashara al-wahabiya loolu ñun tuddewuñu leen ko da ngay dem ci ad-durar as-saniya ak seen téere yi ñoo ko tudde seen bopp ñun gaa yi dañ ko tudde seen bopp ñu fekk leen ci waaye ñun tuddewuñu leen ko aqida boobu itam waxuñu leen ne amutoon amoon na waaye as-salaf saalih dañ ko doon raddu bu ma agsee ci téere yi ngay tudd dana leer danaa ci ñëw kon nafyu tashbih mooy aqidatu ahli sunna aqida mubtadia yi kay mooy bañ a dàqal yàlla ak nuroo ko mbindeef na suñu borom subhanahu wa taala moo ne woon laysa kamislihi shay même sax daara mi moom nga xam ne doonte téere ba wérut dégg naa nga di ko tudd benn bis di ko jéem a tegtaloo boo demee da nga fekk ci téere boobee ci naqdu daara mi ala Bishr al-Marrisi mun a wala shabiha loolu daara bi na fi tashbih googu sax daara mi téere bi ngeen di sukkandikoo ma nga ci mooy wane ne moor daanaka kenn kuy tañaxu la nii rek daanaka li muy wax da ci xamul lu bari xanaa ëppate ma dëgër rek ganeen jaaxum gi nga xam ne itam mooy bi ñuy jeexale te moor wax ko mooy li nga xam ne ahlu sunna dañ cee dëppoo muy yàlla luy sosu du am ci jëmmam nga xam ne lu ahlu sunna dëppoo la moom mu ñëw di jéem a wax ne gaay bi day ñoo ko teg te ginnaaw ay adilla yu bëree bëri la lañ ci am door ko wax loolu nag moor ginnaaw mubtadia yi dañoo wax la ne lu bokkut ak loolu nga xam ne ñoom dañoo jàpp ne yàlla moom jamono yu ne luy sosu mën naa am ci jëmmam nga xam ne léeg-léeg mu wax léeg-léeg mu noppi aqida te loolu de aqida bi daa boo xam ne ahlu sunna mosuñu ci ne ndax ñoom li ñu waxoon alquran qaddim la tàmbaliwut fenn te loolu itam xam naa bu fekkee xalqa yi bëriwul loolu naa ko bëri xalqa spécial mosoon naa ko fay def sax bu yàgg bu xalqa bu gudd a gudd ngir wane ne asalaf saalih liñ gëm mooy alquran qaddim la dóorul lu tàmbali fenn waaye mën naa am ñu beraat ci beneen xalqa waaye fii ñu leeral rek ne
fii liñ fi leeral rek mooy wane ne wahabi li tax ñuy wax loolu li tax ñuy wax lee moo war di wax dañoo dëppoo karraami yi xam nga ñoom seen aqidatul wahabi xalitun min al i'tizal wal karramiyati maanaam dañoo laal tuuti ci aqida karraami yi boole ko aqida mu'tazila yi boole mooy ak wahabi yii ñuy wax yëpp boo demee da nga gis ne ak karraami yi ñoo ko doon wax boo demee ci الملل والنحل ده يوحنا نص أبو عبد الله على أن معبوده على العرش استقرارا وعلى أنه بجهة فوق ذاتا xam loolu mooy waxi karraami yi ahlu sunna boo demee ci téere yi nga xam ne ñooy nettali ngir mu ne la nga gëmoon seen pas-pas du woon jëmm yàlla moo ne yàlla ci jëmm ji moo ne ci kaw aras wala mi ngi ci ak wet yii ñuy wax karraami yi ñoo ko doon wax mën ngeen a xool Cheikhristani wala ngeen dem sax ci maqalatul islamiyyin wala yu mel noonu wala istiqraar yi ñu jëfandikoo loolu karraami yi ñoo ko daan wax lii waxe karraami yi la Cheikhristani indi ko ci annihal wal mahal nee na wajawazul intiqal wa taxawula wa nuzul nee na yii daganal lañ ko yàlla muy toxook yàlla muy soppi ko te lii dëppoo wut ak pas-pas ahlu sunna Ibn Hajar al Asqalani sax nettali na ci Fathul Bari ne ahlu sunna dëppoo nañ ci safaanub lii ba léegi itam lii ñuy wax ay mbiri xadda yooyu nga xam ne dañ koy faral di saxal loolu waxi karraami yi la bokk na ci wax gis-gisu karraami yi itam te mooy masala mi ma toll jàpp ne jëmm yàlla ju luy sosu mën na ca am boo demee ci almilal wan nihal nee na min madhabihim jamian jawaazu qiyaami kasirin min alxawaadisi bi daatil baari taala defe ne ay mbir yu sosu mën naa am ci jëmm yàlla loolu aqidab karraami yi la wa zaamu anna fi daatihi subhanahu xawaadisu kasira mithlu al-ixbaari an al-umuuri al-maadiya wal aatiya wal kutub al-munazzalati ala rusul téere yi ñu wàcc ci yonent yeeg li muy xibaar te fekk loola jàll wala luy waaji ñëw dañuy jàpp loolu dañ ciy sukkandiku ngir defee ne jëmmi yàlla jo luy sosu mën na caa am te même yii boo demee ci Usaymin da ngay gis ne moom lay teg taloo bu bëggee wax ne alxuraan daal sosu kon ma asbaxal laylata bil baarixa kenn ku nekk rek say sëriñ lay topp ñoom ñi ne seeni sëriñ ñooy karraami yi waaye la wér am na sax benn gëstukat bu ñu koy fi ab téere spécial ci buntu bi wane ne ahlu sunna wal jamaa ci salaf mosuñoo gëm ne jëmm yàlla ju luy sosu mas na caa mën a am loolu mubtadi'a yi rek ñoo ko wax téere bu riche la xam naa gëstukat yi war nañ koo xool boo demee ci taarixu Tabari da ngay gis mu naa maa lam yaxlu min alxadasi la shakka annahu muhdas loo xam ne mënut a tàggali ko luy sosu foo ko fekk rek lu sosu lay doon te yàlla sosuwul bal sa aqidab Ahmad bi nga xam ne Tamimi moom la ko askan te ne lu bokkut ak moom wérut da ngay gis mu naa da ngay gis mu naa wallahu taala lam yalxaqhu taxayurun wala tabaddulun yàlla ak soppi koog yooyu doorul lu ko mën a yéeg wala talxaqhu xuduud xadd yi nga xam ne moom wahabi yi saxal ak yooyu saxut ci yàlla loolu nag qabla xalqil arsh wala baada xalqil arsh laata mu bind arsh ak ginnaaw bu ko bindee ñoo ci yem kon moor aqida biddaa bii mu defee ne mën na koy défendre doonu lu su mën a défendre ndax ahlu sunna dafa mës a nekk seen pas-pas